بالأمن والرضوان وليجد وللذي داني لنظمي بالأمن والرضوان. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ci ndigalu Serigne Touba Serigne Sidi Muxtaar Mbacke xalifa général kullu murit yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér-gu-yaram ci kilifteefu Serigne Thierno Bousso Astawalo xalifa Serigne Boussobé ak mbooloo mi lëkkale sëddi Serigne Boussobé ak Serigne Saa Bousso ñooy am mbégte di fàttali mbokki jullit yi mbokki taalibe yi rawatina képp koo xamee ni si yaa ngi aju ci kër gi bëccëgu ñaan ak fàttaliku gi ñu baaxoo amal di ko defal seen maam yu baax yooyu ren nag ginnaaw buñ jotee ndigalul kilifa yi waaye waxtaane ko ak mboolem ñu ngi ko séqal ñu jàpp ko alxames fukki fan ak juróom-ñett ci weeru gàmmu bi muy bisub gàmmu gi bu delsee yemoo ak juróom-ñaari fan ci weeru décembre 2017 ci Mbàkke Bawal pencum Boussobé ñu ko yëgal mbokk yi taalibe yi moo xam ñu nekk ci biir réew mi ak bitim réew xarit yi wëllëre yi dëkkandoo yi bàyyiwuñu kenn bàyyiwuñu ñenn bàyyiwuñu fenn woote boobu nag ak yëgle boobu ñoo ngi koy doole ci mboolem buntu kër njabootu Serigne Touba yi nga xamee ni ñoom ñoo bokk benn wàccuwaay ci bis bi doole ko ci buntu kër Cheikh Mouhamadul Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadul Mourtada soxna Fadja ba ci soxna Maymuna di ko yëgal itam mboolem buntu kër njabootu maam Mor Anta Sali gépp di ko yëgal mboolem njabootu maam Maaram Mbàkke gépp bàyyiwuñu kenn nee nañu nag ku wax Serigne Boussobé wala Serigne Saa Bousso faw nga wax alquranu karim ba tax na ñoo ngi koy yëgal mboolem waa rabita bi di ko yëgal mboolem daaray kaamil yépp tey sàkko si ñoom lu ñu mën ci jàng alquran jàppale leen ko ci ñaan gi di ko yëgal itam mboolem penc yi nga xamee ni si ñoo nekk ci Mbàkke Bawal te at bu jot ñu ànd ak ñoom bis bi doole ko ci Mbàkke Xewar Serigne Abdoulahi Mbàkke yàllaay buur ak mboolem njabootu borom saam gépp di ko yëgal waa Njatara waa Léyeen waa Paaleen Serigne Cheikh Jëmb Fall di ko yëgal mboolem waa Njóobeen gépp waa Daaru Salaam ak Gaawaan di ko yëgal waa Njaayeen di ko yëgal waa Jàkkay Tiijaan di ko yëgal mboolem autorité yi nga xamee ni si ñoo nekk ci dëkk bi bàyyiwuñu kenn di ko yëgal mboolem kilifay addina yi ak ndomb ak tànk gu ñu mën di yor ak fuñ ko mën di yore ñoom ñëpp ñoo ngi leen ko yëgal te leen ciy woo di ko yëgal itam mboolem daayira yi fi nekk te nekk jekk njaboot gi di jëflante ak ñoom jëflante bu rafet daayira yooyu yëpp itam ñoo ngi leen ko yëgal di ko yëgal mboolem organe de presse yëpp bàyyiwuñu kenn ginnaaw loolu nag mbooloo mi lëkkale sëti Serigne Boussobé ak Serigne Saa Bousso ñoo ngi fàttali mboolem daayira yi sët yi nañ andi addiya ji balaa màggal gi ngir wàccaayu bis bu am solo boobu nag tax na ba mbooloo mi dana amal table ronde bu am solo ngir waajale ko bis bi mu war a doon altine ñeenti fan ci weeru décembre 2017 bu 21h jotee ci njabootu Serigne Cheikhou Bousso ñoo ngi koy yëgal ñëpp lañ fay waxtaane mooy dunduk maam yu sell yooyu ak wàccaayu bis bi nag bu ñu xëyee des na fa amal jàng alquran ba tisbaar ginnaaw tisbaar jëm takkusaan dinañ fa amal waxtaanu diine yu am solo yoo xam nañ ko séq ak ay boroomi xam-xam ginnaaw takkusaan ak waxtaan wi nag ci la ñuy ànd dem ca barab ba siyaare Serigne Boussobé bu ñu del see nag Serigne bi ñaanal mbooloo mi yeewi leen kon mbokki jullit yi mbokki taalibe yi bis baa ngi noonu woote baa ngi noonu muy bis boo xamee ne si at bu jot dañu koy woote da ci fàttaliku ak a ñaanal Serigne Boussobé ak Serigne Saa Bousso ñan ñoo koy wootee kuréel gi lëkkale si di Serigne Boussobé ak Serigne Saa Bousso lépp nag ñu koy def ci kilifteefu Serigne Thierno Bousso Astawalo xalifa Serigne Boussobé mbooloo mi nag nee nañu ginnaaw ba ñu santee waa Boussobé gépp ci seen taxawaay ak seen jàpp ci bis bi ñoo ngi leen di tàllal loxo ci lii ñu dëgmal tey ñaan yàlla képp koo xamante si jàpp nga ci bis bi wala nga taxaw si yàlla defal la ci paju aajo addina ak alaxira ci barkeb Serigne Touba wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu وليجد وللذي داني لنظمي بالأمن والرضوان